salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu dikkaat fas yéene wéyal suñ programme biñ tudde woon dénkaane sëriñ bi te koy sukkandikoo ci almajmuhatu as-sughra bi sëriñ Abdul Ahad dajale woon tam làmboo ndénkaane borom Tuuba ak i fattuwaam ak firi li mu doon firi lenn ci aaya yi ak tontu yi mu doon tontu ak lettre yi mu doon bind mag ñi ak njariñ yi mu leen doon tuur. kon suñu xaaj bi mujj di ñeenteelu xaaj di quatrième partie ñu ngi doon wax ci firi gi mu doon firi alxabisaatu lil xabisiina wal xabisuuna lil xabisaati wa tayibaatu lil tayibiina. kon ci loolu lañ nekkoon ak tomb yim ci tombaloon ba leeral ko leeral bu mucc ayib. ñuy fàttali nag lii lu ko gën a am solo bariwul ndax aaya alxuraan yi sew-sew yi ci am sëriñ bi nga xam ne suñu boroom moo ko firilal boppam ay aaya yoo xam da koy firi nga xam ne booy jàng alxuraan ba àgg ci danga ci mën a am yeneen dégg-dégg yu bees yoo xam da lay dolli. loolu lu ko waaye jënde jar na ko kon ñu gën koo fonk bu baax te di ko gën a teewlu luñ ci gën a man ci leeral ba nit ñi dégg ko dañ ko def incha allah te ci ñaan dimbalu suñ borom. kon tey mooy suñ juróomeelu xaaj di 5e partie. kon ñu ñëw ci sëriñ bi leeral gi mu doon leeral wax gi suñ borom di wax ak waa banu Israil. sëriñ Tuubaa mu ne suñ boroom bi mu waxee waa ahlul kitaab te ahlul kitaab buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne wàcc nañ ci ñëw ab téere ñooy juif yi ak chrétiens yi. nee na suñ boroom bi mu waxee ak ñoom ci alxuraan fi alxuraan di waxee ne yaa bani israila skuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alaalamin. yaa bani israila azkuru nicmati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alaalamin. nee na sëriñ bi ne wax jooju suñ boroom ne wax ne yéen waa bani israil fàttaliku leen xéewal gi ma leen xéewale ak gënal gi ma leen gënal ci kaw mbindéefi. sëriñ Tuubaa wax mu ne ak wax ji suñ boroom wax ne wa aateekum maa lam yuuti ahadam min al aalamin. suñ boroom jox leen lum joxul kenn ci mbindéef yi. Sëñ Tuubaa bi mu koy firi dana kenn ci mbindéef yi ak gënal naa leen ci mbindéef yi suñ boroom lim ci jullu mooy ca ñëwayoon te ña leen jiitu woon gënal naa leen ci ñoom ña leen jiitu woon jox naa leen loo xam ne ni mësuma leen koo jox ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon yonente yi leen jiitu woon. te ñoom bi ma leen joxee lii tamit biñ ñëwee jéemu ñoo bannamtiku jéemu ñoo xeeñtu xeetu topp ndigal gi nga xam ne ña leen fi jiite woon nekk woon nañ ko. bàyyi tere yiñ nekke woon ñoom it defuñ ko waaye ñu nuur ci ak kéefar rek dëddu yàlla dëddub yonantam te fekk gënal naa leen ci ña leen fi jiitu woon jox leen loo xam joxuma ko ña leen fi jiitu woon waaye teewut ña leen fi jiitu woon liñ nekkoon ci ak mbaax nekkuñ ca liñ nekkoon ci bàyyi mooy nekkuñ ca ñu nekk ci ak kéefar rek. sëriñ bi noonu la ko firee. sëriñ bi daa ciy teg nag na ginnaaw bi ñu defee lii nag fa inna allaha yàlla moom àddun lil kaafiriin di ay alxuraan yàlla noonu bi yëfar la. mu sëriñ bi daal ci tegaat aaya bi wallaahu waliyul mu'miniina suñ borom moo féete wooy gëm ñi. kon daal aaya bi noonu la ko firee aaya bi suñ borom di wax ne yéen waa banu Israël fàttaliku loon sama xéwal ci yéen ndax maa leen xéwale def leen ngeen gën ci mbindeef yi. sëñ bi nag dana mbindeef yi li mu ci jul mooy mbindeef yi leen fi jiitu woon ci yonente yi waaye ñoom nag biñ ñëwee defuñ lañ ñooña daa def ci lu baax waaye ñu nekk ci kéefar rek. suñ boroom nag daal di waxaat ak ñoom ci aaya bii ne leen fa inna allaha aduwwun lil kaafiriin yàlla nag noonu bu yéefari la
waxaat ak ñoom ci aaya bi wallaahu waliyul mu'minina yàlla xaritu boy gëm ñi la moo leen féetewoo kon noonu la sëriñ bi leerale aaya boobu. ñu ñëw ci sëriñ bi firi gim firi aaya wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu ca sóoratu yunus aaya 107. sëriñ bi nee na loolu li muy firi mooy xam buñ koy firi dañ naan wa in yamsaska llaahu bu la yàlla laalee jotee bi durrin ci lor bu la yàlla tegee lor fala kaashifa lahu illa hu amul kenn ku ko mën a teggi ku dul moom. sëriñ bi nag loolu firi moomu gàtt na ci mu ne liñ ci jublu mooy ragal mbindéef bum la xiir bum la tax a def ak mooy ndax mooy ga boo ko defee bu la yàlla di mbugal amul kenn ku mën a dox sa digganteeg mbugal googu neen loolu la firi wa yamsaska llaahu bi durrin bu la yàlla tegee lor amul kenn ku ko mën a dindi ku dul moom. sëriñ bi ne loolu liñ ci jublu mooy ragal mbindéef bum la tax a def mooy ndax boo defee mooy ga ba yàlla di la ci mbugal amul kenn ku mën a dox sa digganteeg mbugal googu. sëriñ bi daa teg aaya bi wa yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi ba tey ma nga ca sóoratu yunus aaya 107. aaya boobu li mu firi ci baat yi mooy wa yuridka bu la nammee moom suñu borom bi xayrin ci aw yiw bu la bëggalee aw yiw fala radda li fadlihi amul kenn ku mën a delloo ngëneelam loolu. sëriñ bi ne loolu liñ ci jublu mooy ragal mbindéef bum la taxa bàyyi ak topp yàlla ndax topp yàlla googu bu la ca yàlla di fay di la indil ngëneelam ngëneel loolu amul kenn ku la ca mën a tee jot ku dul yàlla. kon noonu la firee ñaari ay yooyu kon wa yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa huwa mooy ragal mbindéef bum la taxa defu mooy yàlla ndax mooy ga mbugal ga cay juddoo bu la ko yàlla naree teg kenn mënta dox sa digganteeg moom ku dul yàlla. wa yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi suñ boroom tamit ragal mbindéef bum la taxa bàyyi ak topp yàlla ndax topp yàlla ga fay ga la ca yàlla di fay ak ngëneel ga boo cay jot amul kenn ku mën a dox sa digganteeg jot ca loolu ku dul moom. kon loolu yaakaar naa leer na. ñu jàll ci sëriñ Tuuba firi gim firi wa in ta'uddu nixmatallahi laa tuxsuha aaya boobu li muy firi mooy wa in ta'uddu bu ngeen lim nixmatallahi xéwali yàlla yi laa tuxsuha du ngeen ko mën a takk. xéwali yàlla yi daal bu ngeen ko doon lim mën leen koo lim ba mu jeex. sëñ Maxtaar Bintaloo nee na bokk na ci li nga xam ne dégg naa ko ca jataay boobu ba muy firi wa in ta'uddu nixmatallahi laa tuxsuha sëriñ Tuubaa dane gépp noo goo noyyi na nga xam ne ci xéwali yàlla la bokk. sëriñ Tuubaa daa cee teg ne wa in ta'uddu bu ngeen lim nee na bépp jéego boo jéego na nga xam ne ci xéwali yàlla la bokk. sëriñ Tuubaa daal di waxaat ne wa in ta'uddu bu ngeen lim jàng ba aaya ba jeex wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha mu ne bu ngeen lim daa di ne yëngatu bu ngeen yëngatu xam leen ne ci xéwal yàlla la bokk. dal bu ngeen dal ne dégg xam leen ne ci xéwal yàlla la bokk. sëriñ Tuubaa daal di waxaat ne wa in ta'uddu daal di jàng aaya bi ne laay ne bu ngeen lim ne amul kenn kuy yëngatu wala lenn luy yëngatu lu dul suñu borom moo ko yëngal amul lenn lu ne dégg lu dul suñu borom moo ko dalal te suñu borom moomu de mi koy yëngal ak dalal moom du yëngatu du ne dégg yooyu jomb na ko. sëñ Tuubaa bi mu waxee loolu nag daa cey teg laysa ka mislihi shay'un amul dara lu nuroog moom suñu borom. sëñ Tuubaa daa cey tegaat walam yakun lahu kufuwan ahad muy aaya boobu amul kenn ku dib nawle moom suñu borom. daa di wax ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu yàlla moom rekk di buur amul kenn ku bokk ak moom ci nguur gi lahul mulku moom nguur gi wa lahul hamdu moo yeeyoo ak cant wa huwa ala kulli shay'in qadir moo am kàttan ci lépp. Sëriñ Tuubaa daal di koy jeexale aaya bi laa yaxfee alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa
te Ali Imran aaya 5 ne suñ borom amul lenn lu nekk ci suuf wala asamaan loo xam ne ni ump na ko nëbbu na ko. kon sëriñ bi noonu la firee wa in ta'uddu nihmatallahi laa tuhsuha bu ngeen ni lim xéwalu yàlla yi du ngeen ko mën a takk ndax noyyi goo noyyi xéwalu yàlla la, jéegu boo jéegu xéwalu yàlla la, yëngatu boo yëngatu wala dal ci xéwalu yàlla bokk. ndax amul lenn luy yëngatu lu suñ borom a ko yëngal, amul lenn lu ne dégg lu suñ borom a ko dalal, te suñ borom moom du yëngatu amutuk dal. te yooyu xéwal la yoo xam ne nii bu la ko xañoon rek nga xam ne xéwal la, ndax am na yoo xam ne am nga ko te sa moroom amu ko, looloo tax mu mat a sant. kon sëriñ bi noonu lañu leerale aaya boobu de wa in ta'uddu nihmatallahi laa tuhsuha te sëñ Maxtaar Bintu Lo fekke woon ko. ñu ñëw ci aaya bii di fa manit taqee wa aslaha, loolu tamit sëriñ bi joxe na ci ay leeral. aaya boobu li muy firi mooy fa manit taqee ku ragal yàlla wa aslaha te mu yéwénal fala xawfun alayhim ñooñ buñ ci dara wala hum yaxzanoona buñ jàq. kon loolu ay alxuraan la. sëñ Tuubaa bi mu koy firi dane fa manit taqee ku wattandiku ak kéefër ak ku kàccoor ak lu araam ak luñ sib ak bokkaale ak jëpp jëf ju amul njariñ ku ko wattandiku wa aslaha tem yéwénal ay jëfam ci gëm yàlla ak ci lislaam ak ci lihsaan ak di def waajib lu war, di def mandóob lu ñu sopp, di def almubaaxu saalix lu dagan loo xam ne ni boo koy def danga koy yéene ak jaamu yàlla ndax mu bañ a sànku. nee na ku koy defee nii de falaa xawfun alayhim amul lenn lu ñu tiit ci àdduna wala hum yaxzanoona te duñ jàq ba àllaaxira. kon noonu la ko sëriñ bi firi. kon sëriñ bi mu firi fa man ittaqee wa aslaha falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanoona dane fa man ittaqee képp koo xam ne nii wattandiku nga kéefaraku kàccoor ak lu araam ak luñ si bëgg bokkaaleeg ak i neen lépp lu amul njariñ bi nga ko wattandikoo nag nga remplacer ko daal di koy yéwénale réparer ko gëm yàlla muy liimaan ak lislaam mooy jëf yi nga xam ne sharia moo ko gàll ci yow, ak lihsaan lépp nga koy def te yàlla tax, boole koog lépp lu ñu waral ci yow di waajib nga di ko def, lépp lu ñu sopp nga di ko def, lépp lu dagan boo koy def tamit nga cay jéem ak yàlla ji yéene ak jaamu yàlla ndax mu bañ a sànku. nee na ku koy defee noonu falaa xawfun alayhim ñooñu amul dara lu ñuy tiit ci àdduna wala hum yaxzanoona amul lenn lu ñuy jàq ba àllaaxira. kon ñu ñëwaat ci sëriñ bi mu ne am na benn bis boo xam ne dane fa amma man taxe wa asara alxayaata dunya fa inna aljaxima hiya almawe. loolu ma nga ca naziaat saaru an naziaat aaya 37 38. kon aaya boobu danaan fa amma man taxe ku bew wa asara alxayaata dunya nga jiital dundub àdduna bii gënal ko fa inna aljaxima hiya almawe fa ngay dem ëllëg mooy sawaraw jaxim. sëriñ bi mu jàngee aaya boobu nag mu daa cee teg beneen aaya ba nga xam ne ma nga ca suratul furqaan aaya 66 di innaha saat mustaqarran wa muqaama. foofu de saxuwaay bu bon la, daluwaay bu bon la. lii day mel na day aaya bi da koy leeral ak beneen aaya. suñ borom bi mu waxee lee ne ku bew sawara mooy sa kër, daal di koy jàngaat aaya alxuraan bi ci des ci sura Furqaan ne innaha saat mustaqarran wa muqaama, kër googu di daluwaay bu bon la. daal di ñëwaat jàng aaya bi ca surat Naziaat ba tey wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. aaya boobu li mu firi mooy képp ku ragal yàlla bàyyi ko xel, sa bakkan doo ko topp ci ak bànneexam, na nga xam ne àjjana mooy sa kër. bi mu jàngee aaya boobu daal di ñëw jàngaat aaya ba nekk ca suratul Furqaan di aaya 76 mu ne nag ñooñu nag xaalidiina fiiha xasunat mustaqarran wa muqaama. gis nga ni mu ko firee rek, ñooñu dañuy sax foofa ca àjjana boobu nag mooy daluwaay bu rafet, mooy kër gu
wu rafet. kon gis nga sew-sew yooyu mu ñu indil ci aaya yoo xam ne fañ nekk sore na waaye boo gisee ni mu ko tegalee ci nga gis ne firi mu leer la mu sew moo xam ne ci ay jagleem la bokk. fa amma man taxe wa asara al xayaata dunya fa innal jahima hiya al mawe. ku bew jiital dundu àdduna bi da nga xam ne sawara mooy sa kër. nekk ca suuratu nazihat waaye ba mu gën koo leeral teg ca beneen aaya ba ca suuratu furqaan ne innaha saat mustaqarran wa muqaama. te boobu alquran ci lii la doon wax ci sawara woowu daal kër gu bonangoog dalwaayu bonangoog. bi mu jàngaatee même aaya bi nga xam ne ci suuratu nazihat la nekk di wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawe. képp ku ragal yàlla not sa bakkan àjjana mooy sa kër. bi mu jàngee aaya boobu ci suuratu nazihat daal di koy mottalee beneen aaya boo xam bokkuñ fañ ne ma nga ci suuratu furqaan ne xaalidiina fiiha xasunat mustaqarran wa muqaama. ñooñu de danañ sax àjjana nag mooy dalwaay bu neex bi dalwaay bu rafet bi. kon loolu ci firi sëriñ bi la. am na boo xam ne da doon firi lenn ci alxuruful muqattaxa lu mel ne ay alif laam miim yu demee noonu ay taa siin miim mu firi ko. nee na nag suñ boroom moo ko firilal alif laam miim. nee na alif gi suñ boroom mi ngi ko firile awrastukal kitaaba donduloo naa la téere bi. laam gi mu firile ko laqantukal kitaaba sanaa la téere bi. miim gi ci alif laam miim mu firile ko malaktukal kitaaba moom loo naa la téere bi. alif laam miim zalikal kitaabu ca suratul baqara kon. am na faneen fu suñ borom di wax ci suratu xasas alif laam miim tilka ayatul kitaabil mubin. alif laam miim tilka yooyee ayatul kitaabi ñooy aayay téere ba ñooy kiimaani téere ba almubin ba di aji bir. Sëriñ Tuubaa tamit nee na alif laam miim googu ca suratul xasas suñ borom mi ngi ko firile alif gi aw xaytu ilayka waxyu naa la. wax yu nag liñ ci xamoon ab yonante lañ ci xamoon jibril di ko andil mu jóge fa suñu borom ay xibaar yoo xam day jóge fa yàlla jaar ci jibril ñëw ci mbindeef. nee na alif googu suñu borom noonu la ko firil aw xaytu ilayka wax yu naa la. nee na laam gi suñu borom mi ngi ko firile alhamtuka aayaat yi yakkeewal naa la samay aaya. yakkeewal nag mooy xam-xam boo xam ne ni da nga koy jekk-jekk xam mu jekki-jekki rek rot sab xol jóge fa suñu borom. loolu nag suñu borom dana ko defal wàllu yi. nee na suñu borom laam gi mi ngi ko firile alhamtuka aayaat yi sama aaya yi di aaya alxuraan yakkeewal naa la ko. nee na miim gi suñu borom mi ngi ko firile malaktuka aayaat yi moom loo naa la sama aayay alxuraan bii moom loo naa la ko. kon gis nga alif laam miim gu njëkk ga ca suratul baqara ni mu ko firile woon bokkut ak ni mu ko firilee alif laam miim gi nekk ci suratul xasas. ndax alif laam miim nga nekk ca suratul baqara alif gi suñ borom mi ngi ko firile donduloo naa la téere bi awrastukal kitaaba. laam nga ma ngi ko firile laqantukal kitaaba sanaa la téere bi. miim nga ma ngi ko firile malaktukal kitaaba moom loo naa la téere bi. waaye alif laam miim gii ci suratul xasas nag alif gi suñ borom mi ngi ko firile alhamtuka aw xaytu ilayka waxyu naa la. laam gi suñ borom nee na mi ngi ko firile alhamtuka aayaat yi yakkeewal naa la samay aaya. miim gi suñ borom nee na mi ngi ko firile malaktuka aayaat yi moom loo naa la samay aaya. sëriñ Tuubaa tamit ca jataay boobu sëñ Maxtaar Bintuloo nee na sëriñ bi nee na suñ borom firil na ko albaqara. xam nga saaru baqara la ñuy wax. nee na firil na ko albaqara ne ko baqartu laka sirral ilmi naafi. bu doonoon lu ñu fees lu ñu xotti ma ne mbootum xam-xam bu am njariñ xottil naa la ko jox la ko. noonu la ko firile albaqara. nee na suñ boroom tamit firil na ko baatub luqmaan di sóoratu luqmaan ne ko laqantukal xikmata sanaa la xikma mooy jëpp wax ju am njariñ rek. jëpp wax ju am njariñ moom la ñuy wax xikma. tax xikma nag ku ko yàlla jox nag jox na la yiw bari.
nee na sëriñ bi tamit nee na suñ boroom firil na ko too siin miim too siin miim nee na too gi suñ boroom mi ngi ko firile tahartuka min kulli ma yaquka an ayaati tahartuka min kulli ma yaquka an ayaati lépp loo xam ne nii dalay gàllankoor wali samay aaya laabal naa la ci setal naa la ci siin gi nee na suñ boroom mi ngi ko firile saqaytuka min maa'i ghaybi allazi yutahiru min al uyubi wa yumahiru fil ghuyubi noonu la ko firile siin gi mooy sama xaybu yi nga xam ne dafa ump jaam ñépp bu doonoonu am ndox la ma ne màndal naa la ci ba nga màndi ndax ndox moomu ku ca màndi lépp luy ayib danga cay set te xaybu yi suñ boroom dala ci defal ak muuste noonu la ko firile miim gi kon taa siin miim taa siin miim bi mu ko waxee loolu nag mu ne ko moom loo naa la aayatul kitaabil mubin aayay téere bu bir bi suñ Tuubaa daal cee teg wala xadd wasal naa lahumul xawla aaya boobu la jàng jotal nañ leen wax ja inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad aaya boobu la ca teg wa ma kunta tarju ay yulqi ilayka alkitab bam paree mu tegaat ci aaya bii de wala yasuddunaka an ayatillahi ba'da izunzilat ilayk aaya yooyu la ko tëje kon ñu yem fii di tey mu nekkoon suñ 5e partie 6e partie bii di ñëw ñu ñëw ci firi gim firi suuratul fatiha kon ki leen ko doon baaxe di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf képp koo xam ne diglu nga ko ba tasaare ko ngir njariñ li mën a yaatu nga ñaanal ñu ci faju aajo jërë ngeen jëf